asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñoo ngi niwaat mbokki jullit yi mbokki soppe Seydina Alassane Salam yi ginnaaw bi ñu ndokkalee mbokk yi soppe yëpp ci seen taxawaay ci bisu Seydina Alassane Salam bi jàll di màggalam gi ñoo ngi leen di nuyuwaat te di leen ziar di tàmbaliwaat liggéey bi jëm ci jaar-jaaru Seydina Alassane Salam ngir mission Seydina Alassane Salam bii nga xam ne mission la buy continuer te muy defar ruu yi ak jikko yi ak maytuloo nit ñi mooy yàlla te gën a ragal yàlla loolu rek mooy liggéey bi. tey nag ñi ngi ñëw ci waxtaan bi laaye biir ci témoignage Seydina Alassane Salam jëm ci wàllu bor lépp nit di ñaan yàlla mu fàtte ko wala lépp nit doo ko fay wala luubal alalu jàmbur te mu fees dell réew mi ak jamono ji. tey ci loolu lañuy ñëw ngir yee ci nit ñi ak bàyyi loon xel ne boo rëccee nit ñi mënoo rëcc yàlla suñu borom te yàlla suñu borom mi la bind mi ngi lay gis di xam li ngay def te ëllëg mënoo wax a wax ba romb lu atte kooku mu la nar a atte te ku ñaar yàlla su ma atte tëj la lépp dina feeñ ci biir waxtaan bi ndax dërëmu xorom sax Seydina Alassane Salam leeral na ci nit koo xam ne ñu ngi ko ci mbugal yu méttee métti te ñim bàyyi ginnaaw xamuñu ko te moom it mi dund xamul na ko waaye fay ko kon nañ ko bàyyi xel bokk ko teewlu ñun ñëpp incha allahu rabbi seen mbokk Adama Salam. sëñ Assane kiimaanu yàlla yi dëgg ci la ko yàlla boole ndax maanaa kas fu daal ci la ko saa borom may loo xam ne ndax yëpp jëmmi doomu aadama ñëw na fële Faas ku ñu wax naa ni mbeng bàyyam xuloo woon ak magam ju mbokkal ndey ci xott saako ba nanga xott saako te fekk moomu ko naa ni fàttalikul xuloo ba bi fi sëñ Assane di jëm naa ni ab sëtam mi ngi boot juróom-ñaareelu doomam te moom mii jur ndey xele bi fàttalikul xuloo ba mu dikk ne ko jëndal sa xott saako saraxel ko sa baay xott saako mu xuloo nag sa baay di ba nangu ko te moomu ko ngóoram danga ko ci taqaloo jënd moo doon gàllankoor foofu ne jëndal xott saako saraxel ko nay nag man xuloo bi dinaa ko dégg waaye fàttaliku ma te bi ko sëñ Assane di wax ab sëtam mi ngi boot juróom-ñaareelu doomam boobu ndey jàllo am na juróom-ñaari doom dib sëtam te moom fàttalikul xuloo ba nga xam ne loolu boo ko seetee day dàq téeméer seen léeg mu ñëw fi biir wax fa loo xam ne lii boo ko seetee kenn du xam ko la ko yàlla may nit koo xam ne kii koo jàkkaar loolu tayam ak ëllëgëm lépp mel na ne feeti yoo tim sa loxo noonu la ko yàlla bindee woon nu nettalu ma ko sëñ Assane laa dégg ci làmmiñu boppam sunu ñaari mbokk koo xam ne bàyyi la ci man sant joxaane ak koo xam ne bàyyi la ci man sant jum nga xam ne ci sant jum yaayam ak bàyyi ci sant joxaane ñoo bokk ndey ak bàyyi ñu doon xuloo nag defe naa li ñu doon xuloo bu ma loolu moom gorewuma ci waaye na ma dégg histoire bi ci sant jum ni jaay ji la fa faatu mu ñëw di xuloo ci ndoonoy mi mu jàppante nag ci sant joxaane sëñ Assane laa toog mun a mafaal mun a ko diw joxaane fekk ñoom ñaar ñëpp faatu na bi muy nettali lii mun na ko mafaal mun na ko naam mun na ko diw joxaane ak diw jum mun na ko seen xuloo bañ doon def ci àdduna mun na ko diw joxaane yee na ko ca barsàq lii bokk na ci li ma teew moom waaw am na sax yeneen yoo xam ne sax daanaka mënuma ko net ndax ma ko fàtte waaye lii moom nii ma wëri na nii leen laa toog yéen tey jii di talaata di la 4 août noonu la ma leeral ni lii maa ko fekke kenn nettiwu nee na ba mu ñëwee benn der la yor ne bu sànnee der bi mooy wëndeelul boppam di wëndeelu buy dal ci suuf der bi xeb la lay jublu nee na mu toog ci der bi nag di waxtaan fa waxtaan wu yéeme bokk na ca waxtaan wa am na kilifa am na ku mu tudd ci dëkk bi koo xam ni dafa génn àdduna mu ni diw de fii la dëkkoon te kooko mësu koo gis ndax diggante ba mu génne àdduna yàgg na mu ni ko defaral nañ ko këram waaye dafa amoon ku tudd nangam ca dëkk ca Canaba gaar da koo suubloo woon am lu des ca pay ga muy ñaari dërëm këram àgg na waaye loolaa ko tee dugg am taala yónnee ca gaar ba ca mbokk ma mu ku ñu wax soxna Aram Mbooj Saadi mu ne loolu dëgg la foofee mu toog ba ñu ko joxe lay ree ni dugg na. dafa amoon ku nekk ci njaareem ci marbat bi di jaay ay fas nee na bu nawet masaan ñëw nag ba xiif bi tar ba tar nga gis ku indiw fasam ñëw di ko jaayloo
nee na boo ko ne fas wi 3 junni laa koy jaay wala 4 junni laa koy jaay mbaa 5 junni bu demee bu wëree ba gis te 3 junni mbaa 4 junni day dikk na la 2 junni laa ci dégg ak 5 téeméer wala junni ak 5 téeméer bu takku saanee fekk marché bi rompe nit ñi di dem bu ko defee nag nga ne ko demal jaayal ma ko ndax man kat aw ma lu ma yóbbu ca sama kër ne boo ko jaayee 2 junni fab 5 téeméer def ci poosam ñëw ne jox ko 5 téeméer koo koy jël ci ab santaas jox ko mu booleeg moom yóbbu dem lekki nee na mu toog nag seen ko ca barsàq fas yi takk ko di ko war ngalaab ko gémmiñ gi di takk di gën a safar ndax riba ak bakkaar boobu mu daan lekk ca fas yi kon kuy lekk na nga lekk lu lew kuy naan na nga naan lu lem te as gor day sàmm ak wax dëgg te bañ a jëw bañ a fen bañ a njaaloo bàyyi sa nag képp ku jokkoo ak moom keppaar boo daan njaaloo di nga ko ba mbaa buñ la ne kaay dem ci Assane nga ne du ma fa dem gaa yi nag bari nañ loolu lu ñu wax naa du ma dem ci sëñ Assane ndax ku dem mu wax la loo xam ne lii da ngay xam ne lii war nga koo mën a dégg te lii ci nga ne nga ba ko waaw léeg-léeg mu ne ko xam diw nit ne man de xam naa ko mu ne wël leen may bokkam buñ dikkee mu ne ko diw mi daa def nangam ak nangam ak nangam mbugal mi ñu koy mbugal ci armée li moo tax benn jullit mënu fee nelaw defal leen ko nangam ak nangam ndax ñu jéggal koy bàkkaaram bàyyi san daana def loolu ci armée yi ci kaw la ndakaaru gee it fekk naa fa kër goo xam ne ca Grand Dakar dafa woo njaboot ga ba ñëw mu ne kër gi baraag la toj leen ko def ko mat jaay ko saraxe ko seen day amul kër gii ci aw yoon mbugal mi ñu koy mbugal ci batuwaar fi mu ne ndax kër gii moo tax benn jullit mënu faa nelaw waaye ñooñu dañoo lànk yi ci faas dana woon 2 tëng gileem yu tuurut deret lañ koy rayal saraxeel ko mbaa mbugal mi du ko wàcc foofu it bàyyi san jaar na fa ndax xam ngeen ku ñuy wax diw jaar ci tur ba nee na ñun ko waaw mu ne nañ ko woo mu ñëw ñu woo ko mu ñëw mu daal nii rek moom ni ko waaw ndax borom kër gi mosulaa amel àndaari xorom nee na man teg baa moo ko ahankay mun ko fi mu ne ñu ngi koy mbugal te loolee ko waral ñu ngi koy mbugal fi mu ne nii yow tax bor boobee moo la amel te amul pas-pasu fay ko ba dem fi mu ne nii mu ngi ci mbugal te looloo ko waral waaye boo ko jégalee rek mu wàcc ko nii na mu ne man koy jégal naa ko mot la xam jégal naa ko baax a baax nii na mu daal di wëlbatukaat daal dellu ci oto ba waaw ba mu faatoo tamit yàlla dogal bañ ko saraxalee ba am ay fan ba am lu mat weer ak lu topp mu dikk fa waaw ba mu fa dikkee daal ne ana kan mooy doomi sëñ Caam maa mbay ne ko kii de mooy doomam mu woo ma ñëw mu ne ma dafa am kum doon liggéeyal ba desel ko ca lu tolloog 50 nga koy laaj ci marché bi kum seqaloon soo ko laajee nga fay ko ndax loolu rek moo tee mu jot caabi àjjanaam ma door a jóg dem ci ñim doon jaayanteel ñu ay maxtumeeg yooyu ma dem ci benn maire bu ñuy wax maire naar mbay laaj ko mu ne ma sabaay da doon na ma liggéeyal ay maxtume ba mu des fan benn maxtume ma ne ko ñaata la mu ne ma 50 la doon jar ma ne ko waaw kay loolu moom laa doon topp nag mu daal di ne ma daal di ne ko dama la ko bëgg a fay mu ne ma bu fekkee moom la de dina jéggi siraat jéggal naa ko ma ne ko mu ne ma jéggal naa ko ci xol bu sedd guy ba mu dellu see dane mambay sëñ Caam de dugg na àjjana lii de dund naa ko ak moom fi naaj bi tàng daal ne waaw xanaa Omar Gueye bàyyiwut doom ci àddina ne ñu ne ko aha kañ mu ni mu ngi yor caabi àddina ñaam yi war a dugg xorom su yoreel naar yi te naar fayut naar yi loolu moom moo ko tee dugg àjjana sama baay ne bi mu egsi ci dëkk bi rek laawoo maane gi ni ko saraxeel sa baay xorom moo ko tee dugg sañ asana ko wax ne ma daal dem ci bitig bi jënd kilo xorom joxe ko xam naa kon mën na am loolu la ma doon wax pour ma ñooñu yëg ni kon moom yàlla yóbbu na ko àjjana waaw alhamdulilahi rabbil alamin ñun ñëpp déglu nañ kàddu yi di kàddu yoo xam ne jarul leeral ndax ñëpp dégg nañ ko muy kàddu yi nga xam ne ña doon jëf ju mel noonu lépp nit bañ koo fay wala jaay ko doole ba nangu ko ëllëg dem ca kanam suñu boroom mu àtte leen ka nga leboon fayee ko topp la ak jox mënoo ko fay ba mu jural la mbugal kon dañuy dellu si waat rek ci xadis wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko njëkk a wax kon jëfi Seydina alayhi salaam boo ko nattee ci balance sariya fekk ko fa waaye boo ko nattee ci alxuraan karim fekk ko fa yonent bi wax ne man maata wa alayhi daynun laa yadxul janna xataa yuqda anhu daynuhu képp koo xam ne faatu nga nee doo dugg aljana mukk loolu ne dañoo fay say bor te léegi li xew ñëpp xam nañ ko dëj yi boo fa ci demee kenn talatut bor yi kenn ku nekk yaa ngi lijjanti sa bopp
ak lu mu desal ba nga mën koo jël. te lii nekk na loo xam ne Yonent sallallahu alayhi wasallam wax na ko nee na képp koo xam ne amel nit bor donte ne pepp suuf la doo dugg aljana. jëfi Seydina alayhi salaam tekki na ko leer ko. annaasu niyaamun faysa maatu intabahu nit ñi dañuy nelaw waaye ku faatu yeewu. kon mel na ni ñun Seydina alayhi salaam yee nañu kon nañu maytu bu baax àq yi waaye nañu maytu bor. te it xam ngeen ne keroog yawmal xiyaam Alxuraan na koy wax ni yawma yafirru maru min aqihi wa ummihi wa abihi wa saahibati banni keroog mbokk mu gis sa mbokk da ngay daw ndey ju gis doom daw doom ju gis ndey daw ku gis sa baay daw lara war lu ko xaq yi nga xam ne ñu ngi koy amlante te àq yi fii rek lañ koy amlante ci àdduna kon ñun ñuy déglu waxtaan yi ak témoignage yi nañ fexe boobu loolu bu ñu dal. yéem nañu lool nag koo xam Seydina alayhi salaam naka ngay duggee ci yu mel nii di leb nit bañ koo fay wala luubal alu jàmbur te loolu ku ne xam na ne moo am ci réew mi leb nit mu leer na bi nga koy leb amoo yéene fay ko wala nga leb mu leer na mënoo ko fay wala nga leb ko ba noppi di wër di ñaan lu ngir mu fàtte ko boo nelawalee nit ñi ba rëcc it mënoo rëcc suñu borom te suñu borom ku ne xam na ne moo may Seydina alayhi salaam la mu amoon ba ku mu mën a gis képp ku mu gis xam la ne ci yow mën koo saafara. suñu borom wax na ne wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati fardan nee na bu ko ragee kenn ku ne di ko taxaw wéet ak moom ba yaakaar ne yow kese la yàlla suñu borom bind te lépp lu say cër def cëri dana ci njaar te kenn du la ko laaj. kon dellu wax moom suñu borom ne yawma yaqumu ruuhu wal malaa'ikatu saffan laa yatakallamuna illaa man azina lahu rahman nee na bu ko ragee ba ñëpp sàpp malaaka yi ñëpp taxaw suñu borom di woote kenn du yëngu kenn du raf lu kum woo te kum woo nga taxaw ci kanam la nga def moo la ko gën a xam kon bu ñu nax suñu bopp nañu fas yéene di wax lu baax di def lu baax te yéenante jàmm te maytu xàq yi maytu bor. loo xam ne kenn mënul ko lu ko yaa ko mënal sa bopp wala say mbokk say jegeñaale war ngaa xares tànk tubéy ci maytu ko ndax ku ne xam ne ne jamono ji léegi kenn jënteetul kenn dëj ji boo ci demee kenn jënteetul kenn ña ngay xool lañ jaxal ak lañ fa def ku faatu ñu fàtte la dëpp wax ak ñi fi des. doomu aadama nga xam ne bu deewoon ci jihaar suñu borom dekkal ko mu delloo di jihaar ngir ngërëmal yàlla ak noonu yàlla yi ba dee ñu dellu ko dekkal ba mu ñetti yoon bu yemal xiyaamee fekk amee na bor buñ ko baalu du dugg àjjana mukk ak loolu mu def lépp te fayul bor boobu leen su nekkoon àdduna moom kër gu romb rek la nan nañ ko def kër gu romb moom dong ñu tax a mucc nee na sa alal ji amuloo ci lu dul li nga lekk mu rees li nga sol mu ràpp ak li nga dëkk ak li nga dawal ci sa bàmmeel lépp lu ci dul loolu ñàkk nga ko keneen a koy moom kon nag dajaleel keneen dara jëru ko nee na perte foofu la mën a yem mu ne nag gis nga kon tiiti bis penc ba ni mu tiisee ak ni mu réyee na nga koy delloosi ci sa xel di ci xalaat bu yàgg